asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ñoo ngi leen di ziare ñoo ngi leen nuyu yéen ñëpp ñun waa forage bu Baye Laat dañoo am naqar ñun dafa mel ni bokkuñ ci dëkk bi maire li mu liggéey ci dëkk bi ñun gisuñ suñ bopp ñun forage bu Baye Laat xamuñu ni sax maire am na Touba nañ ñu dimbali ngir yàlla ak jëmi sëriñ bi ndox mii nii ngay gis nii an mu jot day bëri lool ñun ñoo daan dajale suñu xaalis di ko wiideel suñu bopp oto mosu fee taxaw wiideel ñu ko te dégg naa dañuy wiide dëkk bi ñun dañ leen laaj ba xam ñun ci dëkk bi lañ bokk wala bokkuñ ci dëkk bi dañoo bëgg ngeen wax ñu ko liggéeyal suñ Tuubaa nag moo ñu ñor ren dañ cee wéet lool ndox mi dafa bëri te màggal gi ñëw na ba pare dañ leen ñaan ngir yàlla ak jëm sëriñ bi ngeen wax ñu maanaam mairie bi lu muy jëriñ ci dëkk bi ndox mi xoolal ni mu mel fii aw yoon la woo xamante ni gaaraasu daaru ña fa jóge di jëm Gédé fii la ñuy jaar sareet yi route bii la ñuy jaar gisoo ñu jógee ci tali bi jëm Daaru Xuddoo sañ fiy jaar fii amul ndox am na ndox kenn mënu fee jaar nañ ñu wax bokk bu fekkee ñun ci dëkk bi lañ bokk ñu wax ñu bu fekkee bokkuñ ci dëkk bi ñu wax ñu ko liggéeyal suñ Tuubaa nag moo ñu yor bu fekkoonte ni dañuy jaayante suñ bakkan yi da ciy des sax ndox mi dana fi jëlee waaye nag danañ leen ko wax ba ngeen yëg ko waaw wasalaam